asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziar amaat contentement teew fii ci seen chaîne leader Xéewal TV ngeen ci ànd ak saa su ne Tima Xéewal ci seen émission sëy ak fem tey nag ñu war a waxtaanee fem ci beneen anam mais laataa nag damay bàyyi oustaz mu nuyoo oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar soxna Mati bu baax di sant bu baax di bëgg ci jotaay bi bu baax a baax a baax. di ziare Mouhamad technicien ak Youssou di ziare sëñ Bass Bamba Xéewal ñu fas yéene ànd ak yéen ak waa télévision Xéewal TV ci émission bi nga xam ne mooy sëy ak fem jërëjëf. oustaz nag tey naka ñu génn feneen war a waxtaanee fem oustaz tey lan nga ñu mën a wax ci fem ci néegu sëy. jërëjëf soxna Tina. ci sa laaj bu am solo bi nga xam ne mooy lépp mën naa wax ndax ci la ñuy tabaxee société yi ci la ñuy tabaxee àddina ndax diggante góor ak jigéen ci la lépp lislaam xewe ndax wax dëgg yàlla boo demee ci alquran mi ngi naan asaalixaatu xaafizaatu bi ma xafizallah loolu mooy jigéen bi nga xam ni moo am feem ni ko lislaam déggee mooy jigéen bi nga xam ni dina wattul boroom këram boppam dina wattul alalu alalu boroom këram dina ko wattu dina wattu alalam ba du yàqu dina wattu tamit boppam ba du ànd ak keneen walla muy jëflante ak keneen ku dul boroom këram maanaam feem daal ci gàttal mooy nga jébbalu ci sa boroom kër mooy nga jaamu sa borom kër ngir jëmmi yàlla ndax yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ni law kunta amiran an tasjudu li ahadin la amirtu an tasjudu li zawjiha soxna Tina rasulillahi sang ba ca medinatul munawara moo ni bu fekkoon am na keneen ku ñu war a sujootal keneen ku yeyoo sujootal ku dul suñu borom mi nga xam ne moo ñu sàkk jigéen moom moo ko war a defal borom këram kon daal fem ci gàttal soxna Tina mooy nga jéblu ci sa borom kër nga nangul sa borom kër nga mokk ci sa kanamu borom kër wattul ko alalam. comme ni ko oustaz waxee nga koy jaamu bu baax di mooy topp sa borom kër daal ndigalu borom kër mais nag fem ñii dañuy def seen du leen neex takk ay fer def lii mais yow dafa mel ni d'accord ci loolu. waaw non loolu sax duma ko dàq ndax lépp loo mën a defal sa borom kër ci lu neex yàlla ba mu bég ba mu kontaan ci yow rek loolu wax dëgg yàlla am na solo waaye nag lépp rek nga def ko rek nga jublu ci dab bànneexam te yàlla tax nga sàkku ci tamit ngërëmam waaye tamit nga bañ a def loo xam ne tamit sa lislaam dala koy tere waaye lépp looy def loo xam ne lislaam ànd na ci ba mu mën a bégal sa borom kër nga kontaan ci yow rek loolu wax dëgg yàlla am na solo am na solo comme oustaz ni mu ko waxee fii la lépp di leeree muy Xéewal TV mais oustaz tamit bëggoon naa ñu xuus même booy nekk ak sa borom kër da nga war a fay làmp wala da nga war a taal làmp bi loolu bëgg naa daal nga xuusal ma ci bu baax. waaw loolu tamit soxna Tina ñu bari ñu ngi koy def waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy ànd ak sa borom kër da ngeen a war a fay làmp bi. da ngeen a war a fay waaw lislaam loolu la jàngale. wala ngeen taal loo xam ni dafa xaw a lëndëm waaye ndax tamit bu ngeen di xoolante ay awra loolu mën naa dindi sa leeru bët te mën nga cee am doom ji bu ëllëgee mu daal di nekk ko silmaxa maanaam gumba mën na koo dal moo tax dañoo taamu booy ànd ak sa soxna nga bañ a taal làmp bi ndax lislaam daal gërëmul loolu waaw gërëmul ngay taal làmp bi dafa bëgg nga taal lu lëndëm wala nga fay làmp bi boo ko mënee te bu ngeen di ànd tamit kàddu sax warta jib ci seen diggante waaw bu ngeen di ànd est-ce que boo dee fay làmp bi doo ko rus. waaw non maanaam loolu moo ëppi teggin xam nga lislaam tamit léppam rek ay teggin la léppam yar la ak ay teggin te tamit sëy du mbirum bànneex rek sëy ak jaamu yàlla la ànd gi ngay ànd ak sa borom kër loolu lépp yiw la suñu borom da leen di bindal tuyaaba ba keroog ngeen di pare ca loola kon loolu tamit da nga koo war a sellal da nga koo war a dafa war a ànd ak ay teggin
ànd ak loo xam ne tamit dëppoon nag li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. nga laal benn point bu am importance bi nga xamee ni da ngay noppi booy sëkk ak sa jëkkër maanaam da ngay noppi loolu oustaz am na ñoo xam ne bu ñuy nekk ak seen jëkkër dañuy wax lu tax nga ni yow booy sëkk ak sa jëkkër ci lislaam dangaa war a noppi. waaw xam nga moment yooyu maanaam seytaane dafa bari doole day sax taxaw ngir yàq ànd boobu mën naa sax daal di dugg ci seen diggante moo tax sañu bëgg booy ànd ak sa soxna bala ngay ànd ak moom nga ñaan nga léemu ba pare nga ni allahumma janibna sheytaan wa janib sheytaan ma razaqtana nga wax ñaan googu boo ko waxee booy ànd ak sa soxna seytaane du mën a dox ci seen diggante ndax bari na sëy yoo xam ni liy waral bu ñu amee doom xale bi di manqué wala xale bi di laago loolu lépp seytaane moo nekkoon ci seen diggante moo tax wax ji tamit moo tax lislaam di ko tere waaw ñu bëgg daal booy ànd ak sa soxna daal ngeen bañ a wax ngeen ànd rek ci sutura ak ci teggin waaw ba keroog ngeen di noppi ndax noonu la ko lislaam bëggee. noonu la ko lislaam bëggee kon sama mbokki jigéen ñi dee leen ci bàyyi xel mais oustaz tamit ñu bëggoon a dugg fenn fi nga xamee ni nooy waxee ak sa borom kër parce que am na ñoo xam ne seeni fem dañuy wax di piis ñii di def leneen mais oustaz loolu noonu loo ñu ciy indil daal. waaw loolu lépp xam nga mooy li ma la wax rek loolu lépp wax dëgg yàlla bu fekkee yéen ñaar yéen a nekk. loolu dara nekku ci. waaw bu fekkee yéen ñaar a nekk. lépp loo ko mën a defal rek ci mbégte rek wala mu kontaan wala nga bégal ko rek rek loolu lislaam dàq ko lislaam bañu ko waaw te tamit bokk na ci tamit feem mooy nga nangul sa borom kër waaw ci kaw bu ngeen di ànd bu ngeen tëddee nga sa borom kër nga bañ koy chantage nga koy bañ a laaj loo xam ni bu la ko joxul nga ni ko nga xañ ko sa bopp. waaw des fois kër gi sax du neex. waaw nga tere ko guddi gi nga bàyyi nga xañ ko sa bopp. waaw nga tere ko sa bopp ndax loolu yonent bi nee na képp koo xam ni sa borom kër laa kii sàkku na la. nga bañ ngir ay intérêt loo ko doon laaj mu nag joxul la ko nee na suñu malaaka yi dañ lay fanaane móolu ba fajar. waaw kon loolu tamit bokk na ci fem mooy nangul sa borom kër nga bañ a jafe sa borom kër ndax jigéen nee nañ dafa am jigéen boo xam ne jigéenu catu lal la am jigéen boo xam ni wetu lal la am jigéen boo xam ni diggu lal la. oustaz duggal ma ji jigéen boo xam ne catu lal la. waaw nee nañu jigéen bi nga xam ni moom mooy catu lal mooy jigéen bi nga xam ni moom moo gën ki nga xam ne sax balaa borom këram a ko sàkk mu ñëw fekk si ko. waaw kooku moom mooy soxna bi nga xam ni moom mooy booy xool sax mooy ëpp barke lu mu jur lu mu am ca ànd boobu rek yàlla da koy barkeel parce que dafa yombal dafa def ak wàcc ak yomb ci digganteem ak borom këram jigéenu ba diggulal nag moom kooku mën naa wax ni borom kër bi moo koy fekki wala sax mën naa xaar foofu tamit borom këram mais jigéenu nag wetulal nag kooku borom këram sax mooy jóg dem di ko fekki loolu moom dañ koo tere ci ab sëy daal bi ci gën mooy yow bala laa sa borom kër sax fekk si nga fekk si ko boobu mooy ëpp barke boobu mooy ëpp ndax nga yombal sa bopp sa borom kër nga bañ koo jafe nga xam ni li nga sa jëmm ak sa lépp sa borom kër ko moom ndax moom mooy sa borom kër moom moo la takk moom moo la yilif ci lépp kon sa lépp rek moom moo ko moom nga xam loolu nga nangul ko jox ko. mais oustaz nan nga jàngatee xale tey yi comme mag ñi ni ñu daan sëyee seeni feem ñu koy def ci sutura mais léegi xale yi moom seeni feem dafa mel ni ci biti sax lañ koy gën a waneeka ci biir néeg bi. waaw xam nga nag waaw feem nga maanaam nouvelle génération bi. waaw loolu gis naa tamit xam nga tamit bokk na ci feem maanaam ngay togg lu doy. togg lu neex. balaa sa borom kër a ñëw nga sangu ba set sol yére yu rafet yoo xam ni wax dëgg yàlla xam nga ni yére yii moom bëgg na ko nga sol ko xeeñ lu neex ñëw tegal ko añ bi toog ci wetam di ko daggal di ko sexal yooyu yëpp wax tamit dara nekku ci loolu lu baax la tamit loolu feem la waaw mais taamu wuñu tamit nga yor borom kër nga sàggan sa yaram doo ko toppatoo doo sol lu set wala doo togg tamit lu baax boo xoolee boo demee ci taarix tuuti maam Jaaratulaay Buso dégg naa bi mu nekkee kër maam Mor Anta Sali bu daan aayee ndongo yi dañ daan fecc ak a tëb ndax yàkkamti ak ayam
ndax danaan togg lu yaatu lu bari ba pare day neex waaw moo tax ndongo yi dañoo yàkkamti woon ak ayam waaw mu nekkoon koo xam ne tamit ni mu mënee woon a nangoo woon a jaamu boroomam noonu la noonu la nekk woon jàmbaar ci biir këram waaw nekk koo xam ni mooy toppatoo kër gi day xëy bale kër gi lay ko def lépp rooti ca teen ba indi duy ndaa yi def lépp nekk nag ci ak jaamu yàlla muy soxna maam jaara Bousso kon jigéen nag wax tamit bokk na ci feem tamit nga nangoo liggéey ci kër gi nga nekk nangoo liggéeyal sa borom kër nangoo liggéeyal tamit mag ña nga fa fekk bu baax ndax moom maam jaara Bousso bu waxtu sedd daan jot da daan wut am matt mu bari di def di taal sawara di ko jox mag ñi ndax mag xam nga ñemewul sedd di defar waaw di defar ñu pour ñu koy jaaroo di defar café gu tàng meew mu tàng di leen jox ci waxtu sedd bu jamonoy tàngaay ñëwee muy def yu neex ay njar yu sedd ay meew yu sedd di leen jox loolu lépp rek li mu ci jublu woon mooy làq ci ngërëmal borom këram làq ci ngërëmal boromam moo tax tey gis nga di ko suñu borom defal jox ko doom joo xam ni ñépp moom lañu yaakaar waaw kon feem tamit loolu ci la bokk maanaam feem tamit mën nañoo wax tamit mën nga cee jur doom ju barkeel doom joo xam ne dañ koy dégg ca kaw a kaw a kaw waaw feem da nga mën nga cee am barke ci sa njaboot koo xam dañ koy dégg mën nga cee am président de la république mën nga cee am ay ministre mën nga cee am wàlliwu ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba yooyu yëpp mën nga ko cee am waaye lépp looy def ci feem rek nga teg ko ci li neex yàlla ak ci yonent bi njàngale mag ñu baax ñi ndax yàlla moo ni yonentu yàlla moo ne ci alquran ni wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu li leen yonent bi indil na ngeen ci téye waaye lim leen tere na ngeen ko bàyyi kon lépp looy def ci feem rek nga teg ko ci njàngalem yonent bi ci teg ko ci ndigal te moytu tere yi moytu tere yi waaw maa ngi nuyu sama yaay jaaralum nee naa la moom sax moom macha allah tabarakallah émission bi moom moo ko moom mais oustaz ñu daal di xuusaat rek oustaz feem ba ci sa jëkkër des fois nga am jëkkër joo xam ne mag la yow tamit nga nekk xale ngay def ay tubay ay baax loolu moom da koy neex mais nit ñi dañ naan loolu warul parce que boo amee jëkkër joo xam ne kilifa la yow da nga war a sol lu yiw mais pinsaay moom da koy bëgg loolu noonu loo ñu ciy wax waaw xam nga loolu maanaam bu ngeen nekkee ci seen biir néeg yéen ñaar mën ngaa def loolu waaw sol loo xam ni dina ko attirer dana tax mu gën laa xemmeem waaye nag day fekk yéen ñaar ngeen nekk yéen ñaar rek mais bu fekkee nag da ngaa nekk ci biir kër gi wax dëgg yàlla li gën mooy nga sol lu yiw loo xam ni sa lislaam du la ci jam waaw waaye feem boo xam ni sa lislaam dala ciy ŋàññ sa lislaam dala ciy jàmm wala da nga ciy amee ay bàkkaar kooku feem boobu daal wax dëgg yàlla lislaam gërëm ko mais nag loolu mën nga koo def bu ngeen wéetee ndax yéen ñaar lu ngeen def ci seen biir ci seen wéetaay rek loolu neex na yàlla waaw lépp neex na yàlla muy sëy xale muy sëyu mag muy sëyu mag waaw muy mag mi parce que sa soxna la yow it sa borom kër la foofu rusante amatu fa oustaz li nga wax am na solo de boole na lu ngeen def rek neex na yàlla lu ngeen def neex na yàlla waaw waaye nag bu ngeen nekkee nag ci biir nit ñi nag nekk ci biir kër gi wax dëgg yàlla ngeen rafetal ko def lu yiw loo xam ne lislaam du la ci ŋàññ bu ngeen wéetee nag wax dëgg yàlla nag lu ngeen def rek macha allah. nee naa la tey sama émission dafa ala doome tey moom damaa dugg feneen ci feem di ci ànd ak oustaz mais oustaz feem tamit mën nañoo wax ni goro yeeg ak njëkk yi tamit ci lañ bokk tamit. waaw xam nga sa waajuruj borom kër kooku sa yaay la. dëgg la ndax xam nga kooku sax mooy sa waajur. ndax xam nga sa yaay ji la jur moom jur na la waaye dalay joxe nga dem feneen liggéeyi fa. ni mu ñëwee sa kër baay liggéey bu rëy ba am la fa yow it dangaa war a dem feneen foo xam ni da nga fay fekk beneen waajur liggéey fa lu rëy am fa njaboot sa njaboot bu ëllëgee tamit mën a dem feneen loolu mooy mission jigéen kon ka nga fekki kooku du sa goro sax mën laa wax sa yaay la lépp looy defal sa waajur rek ci lu baax ak ci lu rafet ak loo xam ne dina ci kontaan di ko toppatoo di ko fóotal di ko toppatoo ci anam yépp loolu daf laa ni nga koy defalee sa waajur bi la jur boo demee ci kër gi sa borom kër da nga ko war a defal sa waajur boobu sa waajur boobu nga fay fekk loolu tamit dafa bokk ci feem képp koo fa fekk tamit muy koo xam ni njëkke la bokk na ci ak sa borom kër wàllu deret kooku tamit cër bi ngay jox sa borom kër rek nga jox ko waaw loolu dina tax tamit wax dëgg yàlla la nga fay wuti yàlla may la ko
voilà. mais pensaay góor froissé génn froissé. loolu est-ce que du jigéen bi moo amul ay feem ba ci ay parfum am na jigéen ñoo xam ne duñ xam sax seen parfum jëkkër. est-ce que du loolu tamit du manqué ay feem. loolu tamit sàggan la ndax sa borom kër waroo fexe waroo bàyyi ba muy sàggan ba muy génn. di sol lu froissé. war ngay toppatoo ay yéreem li muy gis sol sax buy génn war nga koo xool. bu fekkee am na ay tache wala loo xam ni. jaarul yoon nga téye ko daal di génne leneen lu dëppoog. lu baax loo xam ne fa mu jëm dina ko mën a sol nga jox ko mu sol ko nga koy toppatoo daal di ko ci lekkam sax di ko contrôler lekkam ak léppam rek sa borom kër da nga koo war a toppatoo ndax loolu mooy mandargay jigéen ju baax wa zawjatan saliqatan tuqiidu ala tuqa wal birri yaa muin waaw loolu mooy soxna soo xam ne soxna siiw la yiw lay doon day dimbali borom këram ci ak jaamu yàllaam day dimbali borom këram ci ak nekkam ci kaw àddina waaw fépp fu muy dem mu koy toppatoo bu ñëwee ci kër gi tamit mu dalal ko toppatoo ko waaw de may ko jàmm di waxtaan ak moom di ko bégal loolu daal mooy mandarga yi soxna waaw ba ci feem tamit jàmmal nit ki ci la bokk waaw jigéen day am jàmm ndax tamit sa borom kër boo ko jàmmalul mën na la faa bàyyi dem feneen te loolu lépp ci sa sàggante la mais boo ko mayee jàmm dalal ko doo ko fitnaal ci yenn yi doo ko laaj bu bari parce que laaj bu bari aussi day tax sa borom kër di dem waaw ndax mën a noppalu ci laaj bi surtout nga koy laaj loo xam ni moom amu ko waaw nga xool fi amam toll nga ànd ceeg moom nga yërëm ko nga koy dimbali dëgg la te wàññi laaj bu bari bi ndax laaj bu bari day tax day wàññi mbëggeel daal waaw ma jaar foofu rek daal di nuyu Maam Jaara Top nee naa la yow moom lépp yow la mais oustaz nag sa kàddu gu mujj ak lan ngay wax mbokku jigéen yi ci feem waaw mooy li ñu tàmbalee rek mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax rek gën a fonk borom kër yi rek waaw xam ni jigéen yoon wi nga xam ne mooy yoonu àjjanaam mooy sëriñam buntu bi muy jaar pour tabbi àjjana mooy jëkkëram waaw ndax gis nga dafa am ma nettali la benn histoire benn xissa benn waay boo xam ne dafa tukki bu yàgg bi mu tukki bu yàgg benn bis mu woo soxnaam ni ko dinaa ñëw suba waaw bi mu ko woowee yàlla def nattu fekk bàyyi woon na ko ñaari doomam yu góor yàlla def ca suba ga ñaari doom yi daal di génn àddina soxna si ànd ak dal daal di leen yóbbu ci benn néeg sàng leen tëral leen fa sàng leen ni sama borom kër bi dey ni ma ko gëj a gisee ni ma ko nammee ak ni ma nammee duma ko tàggee sama ñaari doom yi mukk tànk ñëwul ma bégal ko toppatoo ko ba xolam sedd ma koy soog a wax nouvelle bi sëriñ bi ñëwee mu def loolu mu wax ba xale borom kër bi ni ko waaw ana xale yi man bi ma ñëwee ci guddi sax dama guddee ana ñu bi mu xëyee ba ma ko jox ko mu ndékki ba pare mu ne ko nañ dem ma won la leen bi mu àndee ñoom ca néeg ba ubbi néeg bi mu fekk leen mu tëral leen bi mu dindee mbalaan mi rek ñaari xale yi jóg taxaw fekk suñu borom nee na Seydina Jibril gaawal xale yooyu nga delloo leen seen ruux balaa seen bàyyi di yegsi ci ñoom ndax kontaan ci soxna si ni mu def ak borom këram kon jigéen noonu la war a mel digganteem ak borom këram da ko war a bégal waaw da ko war a bégal warta indi benn fitna war nay maytu fitna digganteem ak naa ni waxtu bi moo ñu xoj rek dañuy bàyyi oustaz nga daal di tàggatoo waaw kon ñu ngi sant bu baax soxna Mati soxna Tina di ñaan rek sa émission bi yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla defal la ci lu kawe sa njort di sant Mouhamad bu baax ci réalisation bi ak Youssou mi mu àndal di sant sëñ Bass Bamba ak waa télévision Xewel TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu oustaz ñu amoon contentement nga teew ak fii ñun ñi ci suñu émission sëy ak feem tey nag ñu ci doon waxtaane feem tey nag macha allah nee naa la dugg nga foo xam ne war nga faa dugg muy feem ci beneen façon maa ngi nuyu nag Mouhamed ak Mburi nga xam ni moo jàpp ci kanam gi di nuyu Ndey Faatu di nuyu sama yaay jooj taa aji faat di nuyu ñëpp lii nag lañ leen indiloon ci seen chaîne Xewel TV saa su ne dee leen abonné rek ba beneen yoon incha allah